laaju suluxu robinet tëjati na de bilaay xaali ñun xamu fu ñu jëm ak ñi yor wàllum ndox mi rek eau potable ndox booy jàppoo pour julli sax pour nga am ko problème la kenn mënatul sangu ba set ndax ñàkkum ndox mi man sama pokkotaan yi odeur gi muy dégager jamono ji moo raw camion manque douce mais xaali comme que Ndumbe dem na marché xaaral ma profité dénk la benn secret je vais prendre une deuxième femme nga ni lan suluxu Ndumbe gaynde gu tëx la de daf lay assassinat de ne t'en fais pas xaali du ko yëg takku suuf laa koy def yow tamit wax naa ak imam ba pare xaali dama sonn ci tay baas yi ak ndoket yi il faut ma am xale buy make up di sol ay taille haute ay soufesse waaw waaw ak jumbax awut voilà xaali t'as tout compris bu ko defee sama kër mën a neex am tuuti harmonie waa nijaay yow kon da nga bëgg a takk ñaareel nii ii yow kon Ndumbe dema woon marché nijaay loolu du dara wujje du dara bokk wërsëg la rek tegg woon naa fi benn natt juróom fukki junni xaaral léegi ma dugg ci biir doolee la ko laaju suluxu waxal alhamdulillah waay toogal foofu di xaar juróom fukki junni bu la fay fekk di la soode ii ci fa mujj dem yow dama xar yow dama fi bay de